naa la si wax ñaar. ban ak ban. Sonko moo toog mu ne Pastef pour mu def fi 50 ans il faut que Pastef mooy opposé Pastef muy benn. Diomaye moo toog mu ne moom ci li muy dox mooy fexe lu def Sonko président de la République muy ñaar à partir de là nga commencé gis Sonko génn primature comprendre nga avant Sonko di génn primature Diomaye moo dañ ko invité télé mu ne Sonko candidature Sonko c'est réglé te tel n'est pas le cas Sonko dafa am dossier diffamation bu ko topp donc mu dem ba rabat d'arrêt ñu condamné ko yaa ngi dégg non mu dem ba cassation ñu condamné ko définitivement mu ñëw dugal rabat d'arrêt ñu rejeté ko kon donc le président bu taxawee mu ne Sonko dafay candidature am amul problème kon loolu moom du justice ba koy valider beneen affaire bi mooy L 29 L 30 bi nga xam ne daf ko promulguer muy loi bu nga xam ne c'est anticonstitutionnel le président de la République promulguer ko. man damay laaj ban jeu le président di jouer. mooy li ma la wax mooy jeu bi mooy que di job pour Sonko c'est-à-dire di créer Pastef mooy opposé Pastef parce que loolu boo xoolee dafa loolu lu Sonko wax ci gémmiñam nit ñuy dégg que ne Pastef mooy opposé Pastef Diomaye président teg nañ ko aussi pour opposition bi rallier wu duggee foofu transhumé bu ko defee opposition bi dootul am Sénégal ñaar mooy am entre Pastef mooy am ak Diomaye président ñooy exister. parce que boo xoolee même opposants yi bi ñu demee ba ci bi Diomaye promulgué L29 L30 ci la seen xel tey ci lañ reculer yaa naa ki disent que am na ay postes yu mu proposé woon opposition bi fii pour gouvernement bees bi gars yi dañoo bañ pourquoi gars yi bañ parce que gars yi am na lu ñu sentir diggante kaaw Sonko ak Diomaye actuellement dil la gën a nuru ko ay clash dil la gën a nuru képp kuy nante di xool di xel imaginer di xalaat rek da ngay xam ne lii nii dil la quoi donc mu ngi tracel waa ji benn yoon bu nga xam ne def na ko waa ji nekk na maire nekk na premier ministre bon def nañ ko président assemblée nationale mais da ngay tracel koo xamante ne CVM baaxul parce que yow dañ la def maire Ziguinchor defoo fa dara bilan matériel zéro immatériel zéro ñu jëlee la fa andi la primature premier ministre Sénégal nga nekk premier ministre bi gën a nul ci histoire du Sénégal kon donc yow sa CV baaxul nga jóge fa duggati assemblée nationale. premier ministre ñu ne la dugg bi nga dugg assemblée nationale c'est anticonstitutionnel. moo tax may la opposition bi ñoo waroon a boycotter bu fekkante ni wax dëgg la ñu boycotter Ousmane Sonko ñu boycotter waaw loolu mooy dëgg man su fekkante ne logiquement warul dugg dañ ko war a boycotter. donc du nekk seen président duñ ko reconnaître sur le plan national duñ ko reconnaître sur le plan international su boobaa la affaire bi di safe fi mu nekk nii projet de loi bu mu teg rek dañ ko teg pour ñoom seen faveur donc. nekkuñu fi pour Sénégal ñu ngi caxatee suñuy constitution. léegi population bi dans tout ça parce que dañ fi amoon kuréel sax bu toll bu laal suñu constitution. su mu juumul amoon na fi. ñi nga xamante ne dañ doon combattre ne Macky Sall bu mu violé li nga xamante ne moom mooy charte réew mi mais seen position pour ñëpp a ngi ne tekk mel ni lii Ousmane di def ñoom jàpp nañ ni c'est normal est-ce que loolu tamit amul. waaw parce que boo xoolee depuis fekkee ñi war a wax waxuñu tamit xam nga day métti. waaw xam nga su fi Pastef nekkee ba léegi dafa mel ne li Mango waxoon moo am quoi ça da nga tiim yàpp bu nooy di dagg di dem rek muy nooy ngay dagg dem dajagoo yax maanaam gisagoo kenn ku jéngu moo tax li ñuy def. ñu koy def Aïssata Tall Sall laa di nee na gars yi bàyyi conférence de presse yi bàyyi communiqué yi te jóg jàmmaarloog ñoom. ay tapet lañu parce que xam nañ ne ñii fan lañ jëm ko bu njëkk. pourtant nag ñoom ñoo gën a tapet gis nga ñoom lépp lu ñuy def definu tapet lañ koy def. non gis nga Sonko musul tapet. dinaa la jox benn exemple. ma ne la Sonko musta tapet. dinaa la jox Sonko. dinaa la jox bu fekkee ne Macky Sall la fi jàmbaar lool. dinaa la jox benn exemple bu ndaw Macky Sall. dinaa la jox benn Macky jàmbaar la. dinaa la jox benn exemple bu ndaw. c'est un grand même bi muy dugg un génie même. non moment bi muy dugg assemblée nationale moment boobu nit ñi taluñu ko tabaski lañ tal. tabaski lañu tal moment boobu noonu nit ñi taluñu ko tabaski lañ tal parce que boobu bi nee suba la tabaski xaw ma ginnaaw suba tabaski ci la ko def bii nii. suba la ñuy voté seen xaw ma bi ñuy changer constitution Sénégal suba Sénégal mooy fubal tey suba bu Sénégal gagné nit ñi duñ tal ensemble ci Sénégal la ñuy concentré li ñuy def lépp ñu ngi koy natt ñu ngi koy mesurer. moo tax ma ne dafa tàppet la ñuy def mais bu kalaatee du yomb si ñoom
bés bu éclatement amee ragal naa du nekk éclatement buy wàcc parce que nit ñi jàppal nañu actuellement am na si ñoo xam ne jàppal nañu Pastef xeen bu nga xamante ne nii bu ñu dof billaahi wallaahi bu ñu dof loo ba éclatement am ci town bi fii daal la ko waxee sa émission bi di nga ne deen ko rëcc man maa la wax lii parce que yenn yi nekkatul politique xam nga yenn yi lan lay nuru yebaate lay nuru c'est-à-dire yebaate lay nuru yenn yi nekkatul politique nekkatul dara mais yebaate lay nuru parce que am na ay lois yoo xam ne boo koy jéem a teg Sénégal comme yow léegi maanaam boo xoolee en résumé ñoom li ñuy teg dinaa dañuy changer constitution bi yëpp mooy que léegi assemblée nationale mooy présider maanaam dafa mel ni ñu ne la assemblée nationale mooy présider maanaam Diomaye mënatul def dara te laajul assemblée nationale maanaam président bi figurant lay nekk moom seen projet de loi yi ñuy proposer yëpp c'est anticonstitutionnel. dana waar de. te léegi nag problème bi mooy conseil constitutionnel la ci gars yi yaakaaroon conseil constitutionnel. déclaré incompétent. se déclare incompétent muy lu catastrophe. muy lu catastrophe ci pays démocratique xam nga la mel dafa mel ne nga ñu sàcc sa portable bi nga dem gendarmerie non man portable bi man dama incompétent quoi man mënuma ci wax bu doon xaalis la ma wax ci mais ubbiwu ko waxul ne ba gars yi laaj ko L54 bi mooy L54 mooy kan moo nekk député ak kan moo nekkul député tontuwu leen. donc am na fu muy toll nag bu gars yi jógee fii du baax wallahi azim bu ñu jógee du baax. léegi le fait que ñu bëgg premier ministre bi. ne ko Sénégal moo koy ñoom seen bopp ñoo koy tànn bokk ñoom ñoo koy proposer président Bassirou Diomaye Faye te xam nga ne bu ñu ko proposer mooy c'est sûr que dafay jàll parce que ñoom ñoo am majorité écrasante alors tey supposons ñu proposer waat Ousmane Sonko au niveau du primature ce qui veut dire que dafay siéger ak président Bassirou Diomaye Faye ñoom bu ñu dugalee loo xamante ne daf leen di may sañ-sañ ni ñoom ñooy nommer ay DG parce que dégg naa kii di Ameth Ndoye def ci benn analyse bu très pertinente que loolu moo tax yenn DG yi ñu ne leen jarul ngeen di démissionner ça revient ci li nga wax est-ce que lii du combine face aux Sénégalais yi nga xamante ne tey moom moo leen di votel kii di Ibou Fall tonton Ibou Fall am na texte bu mu bind jur na ab coow ñenn ñi naan dañ ko war a procureur daf ko war a woo mais man je pense que bu fekkee lii combine la président Bassirou Diomaye Faye non seulement def na haute trahison mais Ousmane Sonko tamit kon gëmatul li muy wax ci li nga xamante ne tey peut-être moom mooy le projet PASTEF mooy que le parti avant le parti. xam nga yow. dafa parce que en fait sénégalais dama jàppul ni est-ce que xam nañu jeu bi Ousmane di jouer est-ce que xam nañ ko est-ce que comprendre nañ jeu bi. Ousmane Sonko matéisme la nekk di def Sénégal. toog na jaan jël ma toog na ba wéeru naa nii. matéisme. xam nga matéisme. toog na wéeru. matéisme la nekk di def comprendre nga. di bonde ci siis bi xam nga El Malick da doon bëlee. moom day bënn ci siis bi di nelaw ak a yeewu barki Rasulullah fii la réew mi toll ma jaaxle. parce que dama la ko wax léegi dama ne la dañu téye benn yàpp bu nooy di dagg di dem maanaam dajaguñu yàq mooy depuis ñu nekk fi ba léegi amul benn jëngu bu am maanaam jëngu taxaw am mais dama ne la moo tax ñuy def matéisme mooy yaa ngi def maanaam boo doon téye fii di dóore te kenn fayiwul da ngay ko ne dóore rek. foofu la Pastef toll. mais nañ def très attention ak xeen bi leen gars yi xeen ak log bi leen jàppal comprendre nga. képp laa la wax nii kuy analyser ngay chroniquer te bàyyiwoo sa xel ci ne lii ñii ci dil lañ nekk xoolal da ngaa passé à côté xamoo li xew. man nag j'étais contre ça de. xamoo li xew gis nga Sonko ak Diomaye du ñu noon te duñ mës a nekk noonu xoolal bañantewuñ parewuñ sax pour bañante. li commencé di leer mooy Diomaye si boppam moom moo bëgg a xalal Sonko yoon pour mu ñëw toog ci place am fii xool loolu moo fi leer amul leneen lu fi feeñ yi ñuy def yëpp ay jëw yooyoo la. tonton Ibou Fall nee na Sonko n'est pas courageux nee na Sonko tapette la. man maa lim la wax loolu dëgg la tonton Ibou Fall moo ko wax. lim la wax dëgg la. d'accord allez continuer ci lancé bi nga nekkoon. waaw mooy fi ñu nekk rek mooy que ne dañu nekk di foyee suñu. est-ce que du dañoo nekk aussi ci pays boo xamante ne ñu bëri dañuy ignorer li nga xamante ne moom mooy li autorité am sañ-sañ def ak li ñu am sañ-sañ def mooy ñi nga xamante ne peut-être tey ñu bëri xamuñu lan la code pénal lan la code électoral maye lan la code bi nga xamante ne moo nekk au niveau de l'Assemblée may député wala lu mu may def est-ce que du ignorance boobu la dirigeants yi di exploiter li nga xamante ne tey moom mooy seen jeu politique bi.
sans décollement depuis Pastef toog ba léegi di n'importe quoi ngay gis di n'importe comment seen yoon ci constitution ñun daal constitution bu leen arrangé rek bu leen article bi arrangé ñoom bu favorable si ñoom nice mais bu leen arrangé dañ koy jéem a dingal Pastef seen proposition yi ñu def si projet de loi yi ay def nañ ci ba maanaam li ñu ci ko dugal Assemblée nationale mu bañ ko mooy que Assemblée war na mën a déglu ay magistrats dugalaat nañ ko ci proposition de loi bi. oui ça a été rejeté. léegi ñoom dañuy xool ndax bii Diomaye daf ko polémique wala du ko polémique ak Diomaye lan moo ciy AVM am na ñu ne joxe na AVM. mais Sonko wax na ni avis bi ñëw na mais pourquoi mais ñu ngi laaj ci avis bi mais ñu ngi laaj ci avis bi lan la avis bi ñun jotuñu ci. waaw léegi ani avis bi léegi nag moom avis bi moom bés bu joxee AVM ci côté bu nga xam ne dafa favorable Sonko loolu na Sénégal yëpp taxaw na ñi ci dil lañ nekk ci xoolal bul sax chercher midi à 14h man bokk naa Sénégal ñi jëkk bind sama Facebook bu Sonko taxawee naan nañ ma bàyyi ma gouverneur laa bind sama Facebook ne leen seen dil bi yàlla na këpp seen kaw loolu yàgg na avant chroniqueur naan ay dil man sentir naa ne ñii dañ nekk si dil. dañ ci teel a dama ko teel a capturer parce que dama déglu ñaari wax yi que ne Sonko mu ne pour ñu def fi 50 ans il faut que Pastef di opposer Pastef kenn man sama li may liggéey mooy fexe ba Sonko ñëw toog nekk président laay liggéey.